kóllëre moo dox suñu diggante kër gi mu jaare fu bëri nag ndax moom mi Birame Souleye dañoo daje université mu ñëw fekk ma université 96 su ma juumul boobu ba léegi def na 30 ans ci ren defe naa suñuy yoon musul tàqaliku ma jóge université ñu doon suivre la même chose université ma jóge université ñëw ENAM génn commencé liggéey moom it mu ñëw dugg ENAM tànn li ma tànnoon muy impôt et domaine génn fekk ma biir administration ñu ànd di liggéey ba muy door bu demaan ba gisul lu leer ci moom rawatina yenn yi nga xam ne daan naam foofu daf may woo ne ma grand est-ce que yaa ngi bureau dama laa bëgg a seet moo ñëwee mu ne ma dossier bi de léegi lii ma ne ko bul nangu lii bul def lii kon yàgg na maa jox cër boobu ba ni ma duggee ci syndicalisme mu ñëw fekk ma ci ñu ànd ci syndicalisme noonee keroog bi ma décidé dugg ci politique bokk na ci ñi ma njëkk a woo ne ko Birame ah musuma xalaat dinaa dugg ci politique de waaye jaam bi ak li yàlla dogal ci parcours am rek gëm naa ni dinaa dugg ci politique waaye xalaatuma cee dugg te duma ànd ak yow mu ne man de maa la jiitu woon ci politique ndax ba may ne étudiant maa ngi doon politique waaye génnoon naa ci ba set wicc te xalaatuma woon dinaa ci duggaat waaye bu dee yow da ngay dugg ma ànd ak yow ñu dugg ci politique ñu sosondoo parti bi janvier 2014 muy membre fondateur bokk ci bureau bi boobu ba léegi musul génn ci bureau bi nekkoon secrétaire généralu parti bi boobu administrateur général lañ ko doon tuddee 2014 ba 2021 kon su dee dañuy wax ni secrétaire général parti moo tabax parti bi kon moom mii la ndax diggante 2014 ba 2024 bi ñuy egsi ci pouvoir bu dee 10 ans 8 ans yi moom moo nekk secrétaire général parti bi kon su ñuy wax ni secrétaire général mooy doxal parti bi kon moom mii la Birame Souleye Diop ma seede ko fii tey mu nekk vice président toftalu ci man kon yàgg nañu jaar nañu ci mbirum société jaar nañ ci mbirum syndicat jaar nañ ci mbirum parti politique looloo andi woon xame bi depuis université boobu xamaguñu woon mbokkoo gi ba di mbokkoo feeñee boobu engagé wu nañ ci politique ba pare léegi bi may ñëw ci autoroute bi dama woo sama wayjur bu jigéen ñuy waxtaan mu ne ma Birame Souleye keroog dégg naa ko muy fàttali lan ngeen bokk mu ne ma yaa ngi fàttaliku ni sa maam Birane Sarr daanul toog diir te jógewul ADR ñëw fii kër gi Ziguinchor yéen du fekk ñun kon loolu feeñ na après mbokkoo dugg ci mbir mi ma seedeel ko it loyauté ak fidélité ndax dox nañu ba lii am suñu diggante ñun ñi sekkoon parti bi mu bokk ci kilifa parti bi nga xam ne bu nangu woon lañ ko doon proposé peut-être tey jii ma nga ministre wala ministre d'État wala premier ministre waaye dafa bokk moom ak ñeneen ñu fi teew ñoom Daouda ngi nii ñoom Marie Rose ñeneen ak ñeneen ak ñi nga xam ne sax peut-être ay DG la ñoo la demee noonu soxna ay dëmbooj ak ñeneen mu bokk ci ñi nga xam ne dañoo féddali seen kóllëre ak seen dignité par rapport ak li nga xam ne moom moo taxoon ñu dugg ci mbir mi ma seedeel ko fii ba bi li amee saa suñ ko woowee président woon na ko fi ñaari yoon ma seedeel ko ne ko xalif bi ñun ñoo jëloon engagement jàppale ko pour mu faju ci te engagement boobu dama bëgg ñu wéyale ko am na lu ma bëgg a joxe ci contribution ci paj mi waaye balaa mu ciy def dara daf may woo dama président woo na ma wax na ma lii dew ma fa pour séq ak moom politique sama position ci politique xam nañ ko waaye nag comme état bi dafay faral di accompagner nit ñi rawatina nag
ñoo xam ne suñuy kilifa diine lañu bu amee yéene boobu ci li nga xam ne état bee ko dénk lan lay def ma ne ko demal bu ci am sikk sàkk boo ma ko yëgaluloon sax ñu ne ma Birame Souleye dem na fa du tax ma am xel ñaar parce que am na fu ñu jot a jaar ma seedeel ko fii kon bu ñu ñëwee fii moom benn la ci lien bi ñu am ak kër gi may seede ni gor la jullit la ku wóor la ku gëm réew mi la waaye ku ñu yar ci ay valeur la te loolu bu amee fii la kër maam Alaaji la kër maam Alaaji Ahmad Baro Jegeen la waaye ay waajuram it liggéey ci ma am beneen bunt wala yeneen bunt yoo xam ne ndax ba ñuy nekk Université Saint-Louis ca la As Baro Njegéen mii daan ñëw di ñu seet si Birame Souleye man waaye surtout koo xam ne fii la bokk ci kër gi di moom Babacar Mbaye mu yàlla def tey muy directeur général douane sama xaritu benn bakkan As daan ñëw di ñu seet si tout le temps ca lañ daan jóge foofu mu dugal ñu ci super 5 ba nee na dama waxoon R5 super 5 ba di daw ay xel yoo xam ne 120 130 ci yoonu Ndar bi ñii ñëw fii di fekke si ay guddi waxtaanu diine fii ci koñ bi loolu ay année 97 la woon kon du tey kon bi ñuy ñëw fii xalaatuñu woon dinañ dem ba ñu naan am nañu ndomb tànk ci réew mi kon loolu it boole nañoo kër gi ak leneen ba suñu soppe mi Alaaji Muniru nga xam ne nee naa ko sànq damay namm waxtaan yi ndax waxtaan yi neex na lool kon fii suñ fi ñëwee dañoo ñëw suñu kër ñëw si suñuy mbokk ñëw ci lu ñu bokk loo xam ne kenn duñu fi introduire ñëw fi nag ci lu am solo mooy li boole jullit ñëpp ndax xilaaf bu munti am yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bokku ci mooy li boole ñëpp mu am guddeem am bësam loolu moo ñu fi andi kon ñëw nañ fi ci turu assemblée nationale moo tax boo xoolee délégation bi député yi bëri na ci lool à commencer par premier vice-président moom Malick Ndiaye ak ñi fi nekk ñëpp mënuma lim ñëw fii ci turu kuréel gi ñu jiite ci politique muy parti Pastef mu feeñ ci li des ci délégation bi ñëw ànd ak waa kër gi ndax dañoo xam kër gi li mu représenté ci diine ci Sénégal xam lii taxawaayam ci xamle diine ci defar nit ci njàngale it yoonu yonent bi alayhi salaatu salaam dañ ko xam nee naa leen 97 laa doon jóge Saint-Louis ñëw fii di fi fekk si ay waxtaanu diine kon loolu du tey kon ñu xam li kër gi représenté moo tax mënuñu woon ñàkk a teew fii wax leen ni ñu ngi feddali kóllëre gi ñu amante kër gi di leen feddali suñu taalibe di leen feddali suñu qualité doom ci kër gi qualité jarbaat ci kër gi nee naa ko nangootuma nijaay bi nag nañu doon ay cousin rek ndax boo ko mayee cër boobu rek mu xaw a essayé yëkkati ay mbagg waa ji li mu wax léegi roi des arènes nag xam naa ni du arène bële arène boobu moom wees na xam naa ni suñu weetee nag di mu wax ban arène la am na arène bu mu aay loolu nag moo tax du ma bëgg a bokk ak moom bool fu ñu teg bool ma leen du ma bokk ak Birame arène boobu moom am waaw aay na ci lool kon sëñ bi seen doom seen taalibe moo ñëw feddali kóllëre gi di leen gën a dénk suñu bopp wax na léegi mbirum ñaan ma xam ko ci moom it léeg-léeg ma ne ko Birame teggil sa tànk bi mu mujjee kër ga ñu toog maag moom rek ci saal bi wax na ma jox na ma xam nga moom nag guddi gi ni nga koy gis nii dafa xaw a doy waar ndax guddi gi moom 3 heures du matin bu ne jóg na xëcc kurus bi
waaye moo tax man duma ko à partir de 22h ndax 21h30 lay tëdd wax na ma jox na ma wax na ma yéene it te noonu mu amee ci moom li ma leer ba leer mooy noonu la amee ci kër gi te yaakaar nañ fi ñaan kon ñu ngi sàkku ñaan bu baax a baax a baax sàkk ko suñu bopp sàkk ko suñuy àndandoo yépp nag ndax lu ma àndandoo yéene wallaahi yéene naa ko lu ëpp lool lu ma àndandoo yéene naa ko lu raw lool loolu yàlla mu xam na ko sama xol bi di ñaan di ko sàkku it ci Sénégal ndax ñun réew mi lañu am ñaan Sénégal jàmm am fi sutura am fi barke am fi waaye surtout prospérité ndollent ci wàllu koom ba ñëpp yëg ko yàlla na ko fi yàlla def ba mu mat sëkk te yàlla mën na ko te da koy jaare ñaare ci ñaanu nit ñu baax ñi kon du ñu gën a guddal wax ji ñu ngi leen di sant bu baax di sant mboolem ñi fi teew di ñaanal ñëpp gàmmu jàmm gàmmu gu ànd ak barke ñaan yàlla nangu ñaan yi fi ñaan yëpp kaamil yi ñu fi wàcce lu ñu fi def ci xadara lépp na ko yàlla nangu muy barke ci réew mi commencé ko ci ñëpp nag ñii kilifa réew mi ba ci citoyen lambda yàlla tasaare ko ba ñëpp jot si ñu leen gërëm leen sant asalaamualeykum wa rahmatullahi